kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci fépp fu mu munti nekk rek tey nag ñu ngi toog ki nga xamante ne bi muy léegi looy de waaw muy Alaaji Fadama dañ koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñi ñuy suivre su ko defee ñoo ci waxtaan mais nag tey ñu ngi ko fekk fi nga xamante ne mooy Gambie ci face to face bi nga xamante ne bi àdduna ñu ngi koy xaar dox ci diggante Eumeu Sène ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine waaye Ama Baldé ak Modou Lo Kéwal war na ci bëre ki nga xamante ne bii mooy Albouri waaye Jacob Baldé war na ci jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Mathieu Parella Wës Jàmbaar war ci jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Ndigal maa ngi jàkkaarloo Alaaji Fadam mi nga xam ne demagul Màkka dama koy nuyu bàyyi ko mu nuyu ñuy siiw su ko defee ñoo ci waxtaan bi Fadam maa ngi lay nuyu di la siiw. waaw Thierno maa ngi lay nuyu bu baax di la ñaanal jàmm di ko ñaanal réew mépp di ko ñaanal sutura di féliciter Kandji production ETDR yaakaar naa ne kooku lu mu def ci làmb rek war na ko mën a def ndax yaakaar naa ne yàgg naa dimbale nitu làmb yàgg na leen taxaw te du feeñ ñu koy ñaanal jàmm di ñaanal monde làmb yëpp nag yaakaar naa ne suñu teewaay ci Gambie ñun ñu ngi fii bëgg a def benn 5 jours wala 6 jours yaakaar naa ne bi ñu fi ñëwee ba léegi marché yi ñu dem nañ ci marché yi dem nañ ci ancien mbër yi dem nañ seeti yi magi làmb yi seeti nañ ñu bare ñi nga xam ne ni tey jii fi la làmb Gambia sukkandiku muy dëkk boo xam ne nii ñooñu gën a xam mbër yi nga xam ne ñoo gën a nekk Sénégal ñooñu gën a xam mbër yi nga xam ne nii tey jii dañuy jugee ci yeneen waax yu bokkut ak Sénégal yi ko wër di ñëw daan wàlliyaan si làmb boo seetloo bi ñuy jógee Ndakaaru di ñëw ñu ngi romb ay dëkk yoo xam ne nii ay dëkk taarixu mbapat la yaakaar naa ne keroog bi ñu rombee Kaolack taarixu làmb dafa am ñu jógee Kaolack jaar Passy dëkk bu mag la ci wàllu làmb jaar dëkk bi nga xam ne nii tey jii mooy avant Sokone sax da ngay romb dëkk bi ñu naan Kébécouri Kébéansu boo jógee Kébé romb Géejaan doo ko dem Sokone waaw boo demee Sokone avant nga àgg Sokone sax da ngay jot Joosong boo jotee Joosong doo ko jot dëkk bi nga xam ne nii mooy Sokone ndax Sokone dëkku la boo xam ne nii dëkku diine la mais taarixu làmb bind na ko avant nga àgg Sokone sax am na benn dëkk bu ñaan Mbulum Jàmme waaw fa la ndaanaan yu bëri fa lañ leen seetaanee woon seetaan fa ay mbër yoo xam ne ni ay champion lañu woon ci wàllu lutte simple fa laa njëkk a gisee Mama Lamine Sarr fa laa njëkk a gisee mbër mi ñuy wax Tampon Ndaw fa laa njëkk a gisee mbër yu bëri yoo xam ne nii dañoo toj arène dañoo toj mbapat te feeñu Ndakaaru kon tey ji làmb amul lu ñaaw ndax micro yi ñu yor nii di ci wax nit wax na ci bañ yóbbu ko foo xam ne nii àggu fa waaye nit wax na ci ñu xeeb ko kon lépp lu ci waay di mën a wax te muy yor micro na nga xam lan ngay wax ndax luñ àdduna amul lu ñaaw doomu aadama nag moo bindoo boppam ci lu ñaaw waaye yàlla bi muy bind doomu aadama da ko bind ci pour doomu aadama gën ndax doomu aadama lépp luy teraanga rek suñu borom boole na ko ci moom waaye nit ay sàkkul boppam wala nit a am jukkoo yoo xam ne nii bokkut ak jukkooy doomu aadama kon ak lépp lu mënti am ci àdduna nañu xam ne dañu am fu ñu fekk làmb mooy dañu am fu ñu fekk Alaaji Bekaay Mbay jël làmb ànd ak ay xale yoo xam ne nii 80 000 la leen fekk 40 000 yóbbu leen ba 150 millions ñu fekk Lamine Samba jël niveau communication làmb yóbbu ko ci niveau bu kawe ñu fekk ki nga xam ne ni tey jii suñu papa Ngagne Diagne jël niveau communication wu làmb yóbbu ko ci archive fu sori Malick Thiandoum noonu ndaanaan yooyu yëpp ñu noonu suñu mag buur géwél ñu ñëpp noonu kon tey jii ñun waruñoo def lu ñaaw ci làmb ndax tey jii bés day ñëw ñu nekk ci leneen bàyyi rek làmb ngeen nekk ci leneen yéen tamit te ku ci nekk am nga rêve boo xam ne nii yaa ngi nekk ci li la gënal moo tax tey jii ñu ngi ñaan bés bii ñu nekk ci Gambia mu réussir ak jàmm muy diggante Ama Baldé Modou Lo Tapha Tine Eumeu Sène boo xoolee promoteur bi di Baye Alé Ndiaye Albourakh Events nga xam ne tey jii daanaka lig dafa jël lépp te ko ci loxoom moom dafa jëlee engagement ma gis sama kanam ndax bi ñuy ñëw ba léegi ñoo nekk te bi ñu ñëwee ba léegi toogul bàyyi gisoo ko ci dara loo xam ne ni tey jii loolu bés bi réussir ngir làmb réussir ku jël Albouri boole ko ci bés Kéwél Marley Mbay Guy gi Caatu Daado Fall Koli Fay numéro 2 nga jël génération boobu noonu yëpp boole leen ci benn bés indi leen ci làmb kon tey jii ci Gambia fii bëgg nga làmb taaru waxaguma nag Ama Baldé Modou Lo waxaguma Tapha Tine Eumeu Sène kon làmb yàgg naa taaru en général day am ñoo xam ne dañuy rax ci làmb te bu ñu xeebee làmb ñoom ñooy tax te làmb amul dara lu ñu koy xeebee làmb amul dara lu ñu koy xeebee mais ñay wax ci làmb ñooy melokaan boo xam ne nii bu ñu waxee ñu xeeb làmb ci yenn nit ñi la nit da ngay am personnalité da ngay xam fan nga bokk
da ngay xam yow yaay kan. wax ci làmb wala nga nekk ci làmb taxut a nekk dof. làmb ñu am personnalité ñoo ciy nekk. xool leen Mouhamed Ndao Tyson xool leen Yaxya Jóob Yékini xoolal Balla Gaye numéro 2. xoolal Modou Lô le roi des arènes. xoolal yeneen xeetu mbër yooyu boo leen fekkee ci seen i kër. pour nga dugg seen i kër sax problème lañ ndax ay château fi ministère yi am kër lañ am kër. fi député yi am kër lañ am kër. te loolu idole la. te lan moo tax mbër mi ni muy def ba tekki ki nga xam ne mooy wax ci làmb war naa mën a raw lu mbir mi am. mais loolu da ngay am dignité am personnalité. xam yaay kan. micro yi ngeen yor du caaxaan. fekk na nit 0 yóbbu ko ba 1000. kon yow miy yor micro bi di yóbbu nit fekk nit 0 yor 1000 yow war nañoo mën a gis ci yow comportement boo xam ne nii kenn du la xeeb. loolu lu am solo la moo tax mu laa doon ubbee rek ñu ngi déglu quelques questions ñu daal tàggatoo dem ci xew-xew bi. digital bi am na solo trop mais retour Baye Ndiaye tey defoon na tuuti SN Baye ci làmb mais retour bi dafa am doole macha allah ndaanaan yi mu boole taxawal te bu ci nekk rek mën na grand combat. waaw xam nga làmb dafa am ay phénomènes yu ci yàgg am. Baye Ndiaye yàgg naa nekk ci làmb. ànd ak magam Aziz Ala Ndiaye. Aziz dem na ba tey ji loxoom jotatut làmb. mais Aziz créé na leneen nekk ca. ñu jël Baye dugal ci làmb. Baye bi mu ñëwee ci làmb dafa taxawal combat Eumeu Sène Tapha Tine ñëpp ne mënta nekk. mu delloo si jël espoir yi ñu daan yóbbu stade Iba Mar wala arène nationale. ñuy tig arène nationale mu bootal leen Eumeu Sène Tapha Tine. kon dekkil na spécial ci wàllu làmb. dekkil na spécial ak combat déclenchement. bu njëkk mbër daan tegle 4 combats. wala 4 grands combats wala 4 spécial avant grand combat doogu yëg grand combat te dañ ciy am 4 victoires yoo xam ne da ngay topp ci ginnaaw mburu mag bëreel ko avant grand combat tegle ci 4 victoires ba 5 victoires doogu bëri grand combat kon tey bàyyi xale yi mu tëgg nii boota leen Eumeu Sène Tapha Tine lu mën a nekk la lu mën a nekk la du ñu lim kenn bàyyi kenn mais liñ ciy wax rek retouru Baye moog retouru promoteur yëpp yem mais Baye phénomène la soo gisee mu nekk phénomène xool na yenn journaliste làmb yi nga xam ne ni tey jii ñu ngi suivre làmb 100% mënut a jël ñëpp mais am na ñu ci tànn ne leen événementiel bi dañoo bëgg ñu jaay ko ci communication. gis ngeen micro yi ngeen yor nii. fu làmb àgg moo fa àggee. mais ndax ñi koy yor xam nañ fan lañ mën a yóbbu làmb. ndax ñi koy yor am nañ gëm-gëm bi. ndax ñi koy yor xam nañ fan lañ làmb nan lañ koy jaayee. bés dañ koy jaay bés dañ ciy communiquer bés dañ ciy wax. te bés bi dañ cee wax. bés bi dañ ciy communiquer dañ ciy wax lu rafet bu ko bëggutoon bëgg ko. xoolal internet bi tey vidéo yi ñu dugal ni muy naawee. loolu li ko may mooy bés bi dañoo wax ci Ama Baldé wax ci Modou Lô wax ci Tapha Tine wax ci ki nga xam ne ni tey jii mooy Eumeu Sène. ci loo xam ne ni ay qualité yi ñu fi def génne leen. jaay combat bi ci kanamu sénégalais yi. gaay combat bi ci kanamu diaspora bi gaay combat bi ci kanamu gambien yi. kon tey jii làmb war naa mën a àgg niveau boo xam ne ni ceer fu ñu ko natt rek retour de Baye Ndiaye daal intérêt la ci làmb. te bu leen fàtte ne nag am na lu Baye di waaj. buñ génnee ci lii buñ génnee ci le 12 novembre ak le 5 novembre boo maytu sax avant boobu ndax duñ présenté ay yeneen grand combat yu mag ci bés ba kon doy loolu non Baye day doog commencé yow Baye day doog commencé mais tamit tey yaakaar bi mu am ak confiance ak kóolute bi mu am ci yéen tey taamu leen depuis loolu ngeen ànd ak moom ci organisation bi di ko taxaw di ko jàppale ba tey ñu toll ci bis bi tey waaw xam nga man sama bopp laay wax li may wax nii ci internet laa koy waxee barki Serigne Babacar Sy ma yaakaar man promoteur bu tëgg làmb damay bëgg nga réussir boo ko weddee nga dem laaj ko Fallou Ndiaye boo ko weddee nga dem laaj ko Mor Parcelle Ibrahima production bi tëgg barki dem bu la neex nga dem laaj ko man du ma promoteur man li sama ferte ci làmb mooy ma gis promoteur bu am xaalisam bàyyi lépp ñëw tëgg ay mbër ma ci communiqué di ko jaay ba làmb ja jeex ba dem ñibbi xam nga li loolu sama ferte la ma wax ci làmb ba ñi bëggutoon làmb ji bëgg ko man loolu mooy sama rêve mais du xaalis du man am na promoteur yu bëri xaw ma seen kër xaw ma sax nangam mais tey ji boo amee combat woo ma ne ma Fadam lii dama bëgg ñu jaay ko man dama ciy communiquer comme ni ko Alaaji Bekaay Mbaye defee comme ni ko suñu frère Modou Mbaye di defee comme ni ko Lamine TV di defee comme ni ko tey ji nga xam ne Buur Géwél di ko defee comme ni ko Medoune Diouf di defee ñu ñëpp comme noonu lañ ko defee kon làmb dafa yaatu ginnaaw te amul lu ñaaw nag te loolu lu jar a bàyyi xel la mais duñ dem ba jeexal na te duñu wax ñaari affiches yi muy Modou Lô Ama Baldé Eumeu Sène Tapha Tine tey noo gisee tey coow li wàccaay bi yàggoon na trop métti woon na surtout Ama Baldé Modou Lô coowaguñu li ci def xew yëpp ceer dañuy ñamali coow làmb balaa nga xam ñi ko gëm ñi ci mën a wax dëgg
làmb actualité lay topp da ngay bu dee journaliste nga da ngay topp coowul actualité te coowul actualité boobu tey lañ koy doog a am. tey lañ koy soog a am gis état de forme Modou Lo. gis état de forme Ama Baldé ñu natt doyoo gis Eumeu Sène na mu toll xool Tapha Tine corpulence bi mu am ñu natt loolu ñu déglu seen i kàddu xool leen ku gën a bëgg bés bi ñu jóg fecc jaayu ñu xool état de forme yi xool mobilité yi xool fraîcheur yaram yi ñu ne fii balaa 1 mois kii dina amaat nangam kii balaa 1 mois kii daa war a noppalu pour mën a jot nangam foofu la làmb ne foofu la coow li di gën a amee. foofu la coow li di gën a amee. mais tey gis nga Modou Lo état bi nga xam te ne bi yor na ko nekk jàmbaar di ci liggéey Ama Baldé tamit la même chose yaa ngi koy gis tey état yi bi nga xam te gis nga si ñoom ñaar tey am nga yaakaar combat bi dina combat bu gaaw. waaw mënuguma cee wax. li cëpp dama koy côté rek ba ci kanam. ndax am na loo xam ne ni taxawaay suñu borom la. ndax doomu aadama du wax lu ñëwagul. waaye li ma ci seetlu ba seetlu ci daal. tey il faut bëgg naa gis Ama Baldé bu taxaw Modou Lo bu taxaw. moom lu ma natt. waaw bëgg naa gis Eumeu Sène bu natt. Tapha Tine ñëw taxaw ci wetam. waaw taxaw ca wet ga. xool ndax Eumeu Sène ak Tapha Tine lambi wet la. Ama Baldé ki nga xam ne ni tey jii mooy Modou Lo combat sañ-sañ la. te yooyu yëpp ay làmb la yoo xam ne mu ngi suñu kanam. mais li ma la ciy wax rek ci communication bi tey dafay am doole trop. ci ñaari mbër yi. mais li ma ciy gën a wax rek ne mooy Sénégal làmb suñu culture la. buñ koy yàq. buñ ciy wane lu ñaaw yow journaliste bi yor média bi war ngaa mën a gis supporter buy jël ak moroom supporter am di xeex wala jëmi biy dóor xale bi yooyu image yooyu dañ koy moytu ndax day rey làmb làmb dafa am ay culture yu rafet nañ koy mbëri di topp nañuy jël tuus mi jël mbër mi nga xam ne muy toj njaq di jël mbër mi sàmme dëkkante yi xëppante suuf yi argument yooyu li ñuy gën a soxla ci làmb am na yoo xam ne nii dañuy wane lu ñaaw rek la ñuy gën a wane te loolu xaaruñ ko ci làmb ndax làmb amul lu ñaaw làmb amul lu ñaaw boo xoolee tey jii open seen presse yi fi nekk ak méga yi fi nekk yëpp yi liggéey ci làmb gis nga corporation yi ñu ci am xoolal Bantamba TV xoolal Lutte TV xoolal Kewel Info xoolal tey jii ki nga xam ne nii mooy Bour Gueweul xoolal ñoom Médoune gars yi ba léegi les arènes gars yi ba léegi ñu ngi ci làmb di def di bay seen waar ci liggéey bu am solo kon loolu amul lu ñaaw man su ma toogee ba ci yàgg gis journaliste bu wax ci moroom journaliste am lu ñaaw wala nitu làmb bu xas moroom nitu làmbam tey jii nañuy fexe leen rek dañu war a fexe ñun ñëw ba bés ba di nga xam ban baat laal doon wax waaw. mais ku la sa njël. waaw Modou Fatma Lo design moom a génn fii. may ñëw Banjul rek mu waajal ma. waaw xam nga nag lii nag dañuy waajal weeru gàmmu. Mawlatul Nabi. waaw maam ci ay morceaux yu xaw a takku na ndax moom lay dugalee Tiwaawan. waaw du mën a ñàkk ndax man taalibe Sidi Aboubacar Si laa. lu ma am sëñ Babacar ma ko def. lu ma am moo ma ko def. nangul naa wëliwu yàlla yëpp nag. képp kuy wëliwu yàlla rek fa dem nangul na la. waaye ni ma mel. bu ñu ma xamee bu gannaaw bu rombee sama liggéeyu ndey ak sama barke baay Serigne Babacar ma def ni ma mel ceer su ma nee la xam du Serigne Babacar si ruus naa fa sukk di ko ñaan ndax li ma defal su ma demee bu jub fenêtre am boobu ne ko doomi Malick Faye Wadda Wele googu la ma defaloon de gis naa ko waaye li ma soxlawaat ren mooy nangam balaa ma cee tegi weer gis ko sëñ Babacar defal na ma lépp kon yàlla nañu yàlla mayal ñu dugg ci weeru gàmmu gi ak jàmm dugg ci burdu yi ak jàmm liñ fii ñaan ci réew mi yàlla na ko yàlla nangu lii ñuy ñaan ci réew mi yàlla na ko yàlla nangu lépp loo xam ne nii ci réew mi la nekk ak li wër bitim réew yàlla na yàlla nangu lépp ndax gàmmu gi moom màggalayam lépp ñaanukaayu yàlla la ren burdu yi foo romb xale yaa ngi burdu te lépp loo xam ne nii tey jii lu baax la ci réew mi nañ ciy jéem a bàyyi suñu xel te di ko wane tey nëbb lu ñaaw yi ndax yàlla suñu borom mi ñu sàkk chaque jour mu ngi gis ci ñun ay ayib te saa yu xëy nëbbul ñu ko fekkee ne yàlla moo gis ci loolu ci ñun ba mën ñu koo nëbbal yow mi nga xam ne nii yow yaay jaam bi yàlla bind la te yàlla yow saa yoo xëyee di ko def lu ñaaw mu di la ko nëbbal nan moo tax doomu adama mën a am sañ-sañ di ko def moromu doomu adama bay yàq àddunaam lan mooy ceer nga fekk tey jii nit ak ay bam nga di ko génne di ko wane te chaque jour suñu borom mu ngi lay gis ngay def loo xam ne ni tey jii bu ko génne woon nga yàqu bay laa yombi diin dootoo jarati fenn dootoo dem ci famille benn famille bañ may la soxna kenn dootu la nawloo te suñu borom chaque jour saa yu xëyee rek yaa ngi koy tooñ muy xaar nga di ko jéggal pour mën laa jéggal nga mën cee nekkaat bu fekkee ne yàlla moo mën loolu ci doomu adama kon doomu adama war na ko mën ci moom doomu adama loolu laa moom li may tàggoo maa ngi nuyu ñëpp di nuyu réew mépp di nuyu suñu am yi nekk diaspora bi di nuyu Abdou Aziz Ala Ndiaye Abdou Aziz Ala Ndiaye ñu ngi koy nuyu bu baax grand Aziz référence la ci réew mi
Abdou Aziz Aly Ndiaye référence la ci réew mi. li tax mu nekk référence ci réew mi mooy mën na lu ay morom yu bari mënut. waaye gën naa suufe ay morom yu bari ci réew mi. dëgg la. bëri na ñoo xam ne tey ji bu ñu meloon ni Abdou Aziz Aly Ndiaye fu ñu dox dañuy fëgg seen dënn waaye Abdou Aziz Aly Ndiaye saa yoo ànd ak moom moo lay gën a suufe moo lay gën a dox ndànk te moo lay gën a teey wax te mën na loo mënul loolu jàngale la ci bépp ndaw nag na gaa yi gën a yaru te xam ne lu waay am ak lépp lu waay mën ak lépp lu waay di ut day fekk mu neex suñu borom yàlla rek mooy aji muñ gi te mooy ku kawe ki yàlla nañu yàlla defal jàmm ci barkeente bi jërëjëf.